képp koo xam ne médecin nga wax dëgg yàlla ak phénomène bii xew mu nekk phénomène boo xam ne luy def ay ravage la, nga nekk médecin, je ne parle même pas de nga nekk spécialiste ou pas, mais nga nekk médecin simplement te waxoo ci man je me dis que complice nga fait. Li tax ma koy wax moom mooy soit da ngay nekk complice sa kër, wala nga nekk complice si koñ bi, wala nga nekk complice ci li nga xam ne moom mooy dëkk bi. Li nga xam ne mooy lor boo ko gisee wax dëgg yàlla boo ci waxulee moom mooy d' accord nga ci li nga xam ne moom mooy loraange. Te comme ni nga wax fan yii maa ngi publier ci lu jëm ci wàllu xeesal, d' ailleurs ci lu bëri la ñuy publier pour sensibiliser, mais cette fois ci peut être dafa tomb ak li nga xam ne moom mooy wàllu xeesal. Wàllu xeesal mu nekk phénomène boo xam ne phénomène bu yàgg ci dëkk bi la, waaye nag c' est pas parce que maanaam dafa yàgg ci dëkk bi que mu nekk lu baax. Parce que li ci gën a doy waar moom mooy lan, yàq gi nga xam ne daf koy yàq suñu yarami, loolu mu nekk lu yéeme yéeme yéeme. Léegi ñu bàyyi ci xel parce que produits yi ñuy utiliser bu doon dafa nekk ñoo xam ne ñu xam li ñuy def ñoo ko defar, ñi nga xam ne wax dëgg yàlla demoon nañ jàng ji, ñi nga xam ne xam nañ ni lii buñ ko boolee dafay indi jafe-jafe bii ni ñoom ñoo ko defar, boobaa sax ñu ne waaw xel yi sax dina xaw a dal. Parce que li ñuy wax le risque zéro ça n'existe pas, maanaam buñ ne zéro problème ça n'existe pas, waaye nag ñu def de telle sorte que risque boobu noonu nga xam ne dafa am mu nekk risque bu moindre, maanaam risque boo xam ne bu tuuti la moom moo gën. Ci wàllu xeesal yi nga xam ne ñu ngi koy gis de plus en plus ñu koy defar ci dëkk bi, da ngay gis koo xam ne dafay yeewu rek def ay jambam ñëw teg ko ci askan wi, askan wi di ko jëfandikoo mu nekk lu doy waar. Te bu ñu déggoo ci li nga xam ne tey jii nii moom mooy si suñu kilifa mu nekk ci li nga xam ne moom mooy professeur Fatou Matali bi nga xam ne ñu ngi koy saluer de passage, wax dëgg yàlla mu nekk koo xam ne tàggatoon nañu ci lu jëm ci wàllu dermatologie ci li nga xam ne moom mooy bi ñuy nekk université. Wax dëgg yàlla li mu wax ci jamono ji ku mu doyul waru laa doy, xawma gisatuma lan moo lay war a doy. Ci ñi nga xam ne wax dëgg yàlla hospitalisé lañ, te loolu buñ ko waxee moom mooy ñi nga xam ne ñëw nañ l'hôpital bañ gis leen. Parce que ci li ñu wax ñu ne ci ñi nga xam ne dañoo ñëw l'hôpital bañ hospitalisé leen nee nañ ñoo faatu. léegi kon imagine ñi nga xam ne ñëwuñu l'hôpital, am na ñu faatu ñoo xam ne ñëwuñu l'hôpital, kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yaram li muy jariñ bu du weesuwul dara, maanaam yaram li muy jariñ moom mooy nekk première barrière bi nga xam ne moo lay protéger contre li nga xam ne mooy le monde extérieur. Buñ demee ba yow li nga xam ne moo lay aar ngir nga mën a dund en parfaite cohésion ak monde extérieur, yow mi ci boppam yow mi ko moom yow yaa koy mujj di ci def ay jëf yoo xam ne day tax ni wax dëgg yàlla loolu doon taqale, kon problème la. Ngeen bàyyi ci xel sama mbokk jigéen ñi, sama mbokk soxna yi, wax dëgg yàlla ak taar jarul loolu. Te li ci gën a yéeme xeesal ku ay nelawam doyul waru ko def. Man waxuma nit ñi pour ñu xeesal, waaye bu ñu gisee suñu dëkk dañuy gis ni ñi nga xam ne ñoo gën a mën a am ay jafe-jafe financier ñoom ñooy xeesal. Ñi nga xam ne wax dëgg yàlla jënd maanaam lu ñu lekk par face amuñu ko ñoom ñooy xeesal. Boo bëggee xeesal dëgg maanaam bu ñu waxee xeesal moom mooy pour am yenn produit yoo xam ne maanaam niveau bi muy créé ay les cancer du peau ak yooyu noonu, cancer de la peau excusez moi yooyu noonu yëpp dafay moindre. Loolu dëgg boo ko bëggee def il faut nga am xaalis bu bari. Et malheureusement suñu continent bi majeure partie bu ñu jëlee ñi nga xam ne ñooy xeesal mooy ñi nga xam ne parfois même dañuy am jafe-jafe sax pour wax dëgg yàlla bu ñu feebaree am ñu luñ fajoo. Kon ngeen bàyyi ci xel incha allahu sunu mbokk yi, ngeen gën a wax dëgg yàlla yeewu ci li nga xam ne tey jii moom moo concerné seen wér gu yaram. Ngeen gën cee bàyyi xel te bu ngeen demee ba mu nekk loo xam ne wax dëgg yàlla mënta ñàkk, sentir ngeen ni lii mënta ñàkk. Donte ñun ñi nga xam ne wàllu koy docteur li ñu gënaloon moom mooy wax dëgg yàlla lu jëm ci wàllu ay dépigmentation maanaam di xeesal ak yooyu noonu ngeen ba ko. Bu dee dem nag gis ngeen ni wax dëgg yàlla mënoo leen ko ba, ñu ngi leen di préconiser ngeen dem ci ñi nga xam ne, ñu ngi leen di ñaan ngeen dem ci ñi nga xam ne au moins seen xam-xam. Wax dëgg yàlla def nañ ci ay études ba gis nañ ni loolu moom mooy seenu liggéey. Et sur le plan wax dëgg yàlla ay diplôme yi ñu ci war a am ak yooyu noonu yépp c' est avéré. Ngeen dem si ñooñu ñu jox leen ay tegtal, wax leen lan ak lan ngeen war a def moom moo gën. Ngeen di génn wax dëgg yàlla ku ngeen gis mu jàmb rek ngeen utiliser ko. Sur ce portez vous bien incha allah et à la prochaine. Merci beaucoup.